wa sallallahu ala nabil karim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabil karim alhamdulillah ma sant yàlla julli ci Mustafa ngëneeli yàlla alhamdulillah ma sant yàlla julli ci Mustafa ngëneeli yàlla alhamdulillah ma sant yàlla julli ci Mustafa ngëneeli yàlla Tuuba liman balaqa moo di li waral teggi ku nattu mbar ma des na ko màggal Tuuba liman balaqa moo di li waral teggi ku nattu mbar ma des na ko màggal diglul ma wax la sëriñ ba leeraloon si bis bu màgg ba lépp di sant ki ñaan diglul ma wax la sëriñ ba leeraloon si bis bu màgg ba lépp di sant ki ñaan xaratu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sangri safar xaratu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sangri safar war na murid di teeru feetu màggal ngir yàlla jéggal ko te jox ko màggal war na murid di teeru feetu màggal ngir yàlla jéggal ko te jox ko màggal war na murid di teeru feetu màggal ngir yàlla jéggal ko te jox ko màggal moo di jàng alxuraan xasaayid ak julli tey bernde fi maqaayid moo di jàng alxuraan xasaayid ak julli tey bernde fi maqaayid Tuuba liman amana ahlullahi waylun liman ankarahum billahi képp ku ko teeru teral ko gunge ko ci ganaar ba gileem lu ci ne bernde ko ànd ak kafe ak sexew ak ataayam ak meew ak lipton te fara xariyam bu fàttalu ne ni ki fi salaata firit nga lax ak laax caakiri ki firwi nanu yaatal xol yi tasal jotabit te mooy bégal murit ba seen xol mujj fiit sëriñ bi aar ñu dol ñu tamay ñu màggal yu nangu tey ak ëllëg tibal ñu yesarali mu yasirul asiri maxtaaru liya bila masiri wala lainu li siwaaya matbira bima ala dariya dumu dabara ma tawaju al makarin ya baqin qaba bi zikri wa huwa niyam anu raditu wa huwa anni radi bila makariha wala amradi rada li khayri jati saytana man tayyabal mamara wal awtana fara li khayri jati al-ayn yasuqu li khayrina al-mu'in hadiyati min al-ilahi wan nabi kulliyati safat wa safatu nabi tawfiq hadin qada wal ilam khadab dayali ma lahum bi'am badali al yawma bi rabbil khayab azani mimman qala wa khayab la yatawajjahu linawi mudibu haniman makari wa tabu saadati bi khayri ma wen kutibat wa kawni al abd al khadim qad sabat sakadali muyassirul asir makhtaru liya bila masir amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yallahu bil mustafa